الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم بركة خادم المصطفى مبوك جوليت يي مبوك طالبي يي مبوك وا ريو مي السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته نوغي ام بكتي لول اند اك سوني مبوك طالبي موي وا دائره انصار موي مبوك طالبي بيغا خامي دومي ريو مي لاني تا يالا ديف نيو تابي سي الاسلام جاري كو سي بونتو الشيخ احمد بامبا خادم المصطفى nuy amal nak ñettelu jotaay bis bi nga xamne mom lañu jaglel suñu yaakar tay ak ëlëk cheikhna ahmadou bamba khadim al mustafa fassiyene ko amal gaawu fukki fan ak juroom ñett ci wëru octobre 2014 fassiyene ko defé insha allah ci biir province bergamo ni ci wo mbokk julit yépp di ci wo mbokk talib bi yépp di ñaan seen téway di ñaan serigne touba mu nangul lu jotaay bi adesso cedo la parola al fratello abdourahman père isopelu in italiano assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Poniamo un invito ai fratelli e alle sorelle. Il 18 ottobre, nei pressi di Bergamo, si terrà un incontro della Daira Ansar per spiegare le tematiche inerenti all'Islam e l'integrazione nel territorio italiano e su quello che sta succedendo come tema di attualità per comprendere meglio qual è il vero messaggio dell'Islam e attraverso gli insegnamenti del nostro Sheikh Amadou Bamba, che è la nostra guida spirituale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngeen ñëwale ci programme yi xamne inshallah bis bi do la ngi fassene dundé. Buñ xéé xam ngeen na ndajam moy li ci jëk moy jang alcorane karim. Bo lako khasside yi. Bu julé tisbar xewlo ba paré dañ déss wat ci programme yi ci jang alcorane mi ak khasside yi. Manam ñing ci won ak mbokk julit ñëpp. Kep ku nekk ci wa bergam nga xamne ñi wo ñëpp nak ñu ayé. Bu waxtaan ni koy def moy jeurun ju bax ci sonfet moy suñu khadim tiam noko def ci italien ndax lu jepp suñu mbokk yi ay italien lañ moxtar mo koy def seigne modou sek kon nonu mo fassiyene dundal bis bi kon vous le permesso ci de la parole al fratello ababakar abdou mbake et père il programme de la giornata a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Lo scopo dell'incontro del 18 ottobre è farci conoscere e conoscere le istituzioni e i cittadini italiani che abbiano curiosità nei nostri confronti, contribuire e innescare un processo virtuoso di collaborazione e di scambio reciproco con le altre religioni o con le altre tariqa musulmane che sono presenti in Italia per poter meglio conoscerci, appunto, meglio conoscere l'Islam, divulgare il messaggio del nostro maestro e innescare un processo virtuoso di collaborazione perché siamo qui per migliorare, se possibile, le condizioni di tutte, inshallah. Vi aspettiamo il 18 ottobre, zona Bergamo. Grazie. Ecco, vista l'importanza di questo giorno, invitiamo tutti i cittadini e soprattutto le nostre sorelle appunto per favorire uno scambio interculturale. A'udhu billah, bismillah, inna wali Allah, alhamdulillah, wa sallallahu ta'ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa khadim wa sallam tasliman. Ecco a voi l'annuncio che si tratta del Maggal di tutti i nostri fratelli e sorelle Tubab. Inshallah ta'ala invitiamo tutti maschi e femmine, grandi e piccoli, che ci scambiamo le culture e le sapienze islamiche, inshallah ta'ala. Vi aspettiamo numerosi. Grazie. Sbagli nonu, mui bisu Cheikhna Ahmadou Bamba Khadim al Mustafa, samedi le 18 octobre 2014, ci province Bergamo. Ñu fassiyene ko and ak sunu mbokk talibé wa rew mi di daïra Ansar, te tudou Serigne Mamour Mbake. Ibn Cheikh Mohamedou Moussa Dall l'ambassadeur d'Islam tan ko jox len ko te tan ko par hasard ndax gis na li nga xamni tour wo mom la wundu kon bis bang ni ci wo mbok julli yeb di ci wo mbok talib yeb di ñaan ñu gëna yok bu ba deen ñu doon ay junni Serigne Touba man nako yalla nako defal tan de ci ngeureumam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.